seetoo seet tribune yéene kaay naan ma déedu li nga foog parité la Walf Quotidien naan kon fi mbir yi tollu dépassé nañu waxum seetoo seet ña nga nag ca lune de miel ba Le Témoin yéene kaay naan kon kaay su dee diggante taxaw ak Benno Bokk Yaakaar de moom ngay waxal ma ne la ñoo raw mburoog soor jamono ji xam nga Idrissa Seck ak président Macky Sall def nañ semblant mel ni sëy goo xam ne dañu koo daal di tasar maye baat amu ca nangu baat amu ca waaye daal fayantu am na cag bajjantu Le Témoin ne ma terewul nag fi mu toll nii moom Benno daal dinay takk seet bu yees taxaw Sénégal la seet wi tudd Khalifa Ababacar Sall moo jiite ñey gunge seet wa waa taxaw nag ñëw sëy si biir Benno Bokk Yaakaar ànd ak seeni arme ànd ak seeni bagage maanaam arsenal daal waaye nag tibaale seeni militant daal di yóbbu tribune yéene kaay ne ma déet wax ja fan ko teg du fa bureau municipal bu ville bu Ndakaaru daal moo indi coow li parité bi nga xam ne nag moom moo daal di jagat-jagatee waa Pastef suqi leen bu dooni ginaar ba di seetuñu laaf daal di yokk doole waa taxawu daal di fexe ba Benno Bokk Yaakaar nag doon renfort ci Barthélémy Dias li am Walf naan kon fi mu ne diggante Benno ak taxawu lépp ngi baax L'Info yéene kaay ne ko mani la Khalifa Ababacar Sall kay diggam ak Ousmane Sonko xeexoo bi lii nag la ñu daal di prolongé daal di koy jëmmal ci ville bu Ndakaar ni ki démb Abbas Fall nañu daal di ne ko coppet génne ko ci bureau municipal bi jële ko ci premier adjoint au maire daal di fa yóbbu geneen soxna goo xam ne Ngoone Mbeng lay wuyoo bokk taxawu Marie Rose Faye bu Pastef yéene kaay bi naan man def na kéemtalaay kàttanam waaye waa taxawoo ëpp doole lëkkaloog waa Benno daal di faxasee Abbas Fall ci bureau ba Abbas naan leen non événement la fi mu ne daal Ousmane Sonko nu ñu ko libéré fexe mu doon candidat mooy sama priorité l'observateur naan kon ma ñëw Ousmane bokkatul de le mandat yéene kaay naan fañ nekk buñ fa jóg Barthélémy Dias fexe na ba sëyam tas diggam ak Pastef ak fi mbir yi tollu amul benn waa Pastef boo xam ne yaa ngi ci tànku Barthélémy Dias di ko sonal Bart daal fexe na ba daal di leen faxas ndànk-ndànk Vox Populi naan maan moo taxit yeewi askan wi daal di nañuy mer ba futu daal di caxatee Khalifa Ababacar Sall daal di koy dàq 24 heures yéene kaay naan maan conférence des leaders moo ko daal di def ñoom Habib Sy nag daal di nañuy dàq Khalifa Ababacar Sall ki ñoñam tuumaal leen nag dañoo war yeewi askan wi jagat-jagatee dàq leen ci biir yeewi gaay yi yeewi yi nag daal di ne fi mu ne wor gi nga xam ne Khalifa Ababacar Sall daal dina koy wor le regard ne ko déet moom Barthélémy Dias kay moo daal di doggali Pastef Vox Populi naan maan yeewi askan wi nag lépp jiñ na ko taxaw Sénégal ndax nee na nag taxaw Sénégal mi nga xam ne keroog ba Barthélémy Dias bëggee falu daanaka Ousmane Sonko moo yenu élection bi campagnal Barthélémy Dias ba maar day taali Barthélémy Dias am ndam tey jii moo war Ousmane Sonko waaye yeewi askan wi naan leen dootu leen ko defati yeewi moom daanaka da ngeen koy dégg rek waaye dootu leen ca bokkati jooy ak ree ca yam dàq nañ leen Barthélémy Dias ci L'Info yéene kaay naan leen bu ngeen ma ko jiiñee day def lu ñaaw ndax defuma ca lenn sama ngañ lii am yoon moo ko daal di dogal wa bureau municipal bi daal di koy appliqué critique yéene kaay naan man lii règlement de compte la ay fayonte la ci biir yeewi askan wi ñu daal di nag mel ni ku coup d'état Pastef saax-saaxee parti Ousmane Sonko bi di ko génnee daanaka ci langue politique bi ci réewum Sénégal l'observateur naan man Ousmane Sonko sax génn na ci langue gi di moom Ousmane Sonko nag daal dina ñuy faase turam ci liste électorale yi moom Sonko bokkatul lettre bu sous-préfet bu Ngor Almadi mu jébbal ko commissaire bu jëppal Derklé xamal leen ni nag Ousmane Sonko ci boppam dañ koo daan ci contumace Ousmane Sonko dañu koo atte nekku fa génn na ci liste électorale yi bokkatul yéeni kaay Futurs Médias bi naan man moom Pastef sayal nañ ko Ousmane Sonko mënatul bokk ci élection ci réew mi maanaam mënatul wote moom Ousmane Sonko it kenn mënatu ko woteel ci réew mi maanaam ci gàttal élection présidentielle yi l'observateur naan man Sonko mënta bokk moom Ousmane Sonko ci Vox Populi naan ña ngi may jéem a fexeel de lu nañu teg ma ko waaye dama leen bëgg a fàttali ne amul kenn koo xam ne mën ngaa fexe ba man mii Ousmane Sonko duma leader mënoo fexe ba man mii Ousmane Sonko duma jiite mënoo fexe ba man Ousmane Sonko duma jiite combat boo xam ne bu métti dee am ci man lay njëkk daal man Ousmane Sonko moo tax xiifal gi mu nekk Sonko ne du ko dakkal mukk da cay daal di wéy maître Cheikh Khoureychi ba naan Ousmane Sonko sonn na bés bu yàlla sàkk nag ma ne la muy gën di loof moom Ousmane Sonko terewul ma nga naan xiifal gi moom da koy daal di wéyal libération yéene kaay naan maan ay ñooña mit di donte Ousmane Sonko nee na leen ñu dakkal ko Hannibal Djim fukki fan ak benn ngi nii mu nekk ci xiifal nee na nag bés bu ma faatoo ci kaso bi nañu xam ne gouvernement bu Macky Sall moo ko daal di waral source aane ma ñaar fukki patriote ak ñett ni ki démb tëj nañ leen fekki juróom benn fukk ak lu teg yi nga xam ne tëj nañ leen yéene kaay ba tey ak tey juróom ñetti téeméer ci patriote di ay ñooñu Ousmane Sonko ñu ngi ci kaso bi Tribune yéene kaay naan maan ña ngay waaj élection présidentielle yi Benno Bokk Yaakaar fees dell ki candidat réew mi ko ñeene ko tegal foofu sa loxo ndax fi mu ne ñu ngi waaj ay élection Karim Meïssa Wade war a bokkaat ci élection bi yeesalaat nañ ko waaye Karim nag ma ne la ndax mën na dabu li nga xam ne raw na ko ci réew mi moom Karim Meïssa Wade 2009 la gëj a bokk ci élection ci réewum Sénégal fukkeet ak ñeent gàddaay sori lool réew mi moom Karim ndax nag pare waat na ngir soobuwaat ci langue politique gi yéene kaay bi naan maan bu dee Karim Meïssa Wade am nay qualité la ko nar a ndëgg sërëxal day di défaut daanaka daf cee bari le lool moom doomu Abdoulaye Wade ji laaj wa mooy ndax Karim
Karim Meïssa Wade mën naa dëkk kenn ci mim réew tribune naan man boobu Benno Bokk Yaakaar kay ña ngay wër seenub candidat fi mu ne nag ñi ngi ci ñett yoo xam ne kenn nanguwul bàyyee dara sa morom Boun Abdallah Dionne ngoy na Abdoulaye Daouda Diallo ngoy na Amadou Ba ngoy na Amadou Diop ngoy na kenn ci ñoom laa wax kenn fasul yéene dem fekki moroomam moom président Macky Sall nag nekk fi mu ne ci guddi goo xam ni bër setagu ca Ali Mané député socialiste di njiital conseil départemental bu Nioro naan parti socialiste loo ci mënti dégg Aminata Mbengue Ndiaye la te fi mu ne nag Ali naan sama gët maa ngi ko Amadou Ba te socialiste yi boo xaree seen xol yi daanaka ñoom ñëpp Amadou Ba la ñu faral l'enquête quotidien naan kon Amadou Matar Cissé nag fu mu féete ci géem bi yéeni kaay bi naan man kenn tudd ko de te moo ne day lu ne mën naa am le mandat yéeni kaay naan man Aliou Sarr candidat la ci présidentielle 2024 bi Aliou Sarr mooy candidat bu CAP 2024 yéeni kaay bi naan ma nga jagatee programme am jëme si gi coor fas yéene nag ni saraax ci Sénégal goo xam ne gu am jàmm la goo xam ne ñëppay booloo doon benn lay doon Aliou Sarr daal di wane programme boo xam ne soxna yi am nañ ci pàcc bu doy waar ña nga xam ne ñooy ndaw yi baykat yi waaye tam daal di ubbiwaat l'hôtel yi nga xam ne tëjoon nañ leen fas yéene ba tourisme daal di doxaat ci bët saalumu réew mi xam leen ni Sénégal li mu am ci meññeef mu jëm ci mbay mi mu jëm ci mine ak hydrocarbure Sénégal day mën na caa jaare tekki ba faaw l'indépendant yéene kaay naan man lii de la Bougane Gueye Dany wax Bougane Gueye Dany naan Sénégal li mu am ci meññeef moo ko ëppale France moo ko ëppale Espagne suñu amoon ay njiit yoo xam ne yu baax lañu yu am vision mën a yor dëgg-dëgg réew mi Sénégal day weesu na fii mu nekk bu yàgg Bougane Gueye Dany ci yéene kaay bi naan ñi nga xam ne ñoo jiite système bi ñoo caxat-caxatee alalug réew mi jël ndaw Sénégal daal di leen di bàyyee seen bopp ñu des a yàlla moo tax Bougane naan nag loo ci manti dégg réew mi moom faaw coppite am fi tribune yéene kaay naan kon jiital conseil départemental bu Tambacounda Mamadou Kassé day daal dinay dajale maire yi nga xam ne ñoo nekk ci goxam ngir nag ñu fas yéene soobu ci loo xam ne ñoo koy xàccee ndoo dóorandoo fexe nag ba Tamba jéggi sax koom ba Fodé Dramé maire bu Dialokoto xam le ni nag ñoom maire yu Tamba ci boppam fas nañu yéene lëkkaloo ak Mamadou Kassé ngir nag daal di joyanti nu mu gën a gaawee Tamba googee libération yéene kaay naan kon booba sunu ndaw yaa ngi jeex ci géej gi Barça wala Barzak gi day mi ngi mel ni tulleeg màlle yéene kaay bi naan maan gaawu gi juróom ci sénégalais daal dina ñuy faatu ci gaal goo xam ni dafa daal di këppu am keneen koo xam ni ban ko rawalee l'hôpital la daal di faatu ñaar fukk ak ñett ña nga ca l'hôpital ba juróom ñett ci ñoom ña nga ca urgence yéene kaay bi naan maan ca Dakhla googee nga xam ne ñi ngi waajal delloo si ay sénégalais fii ci réew mi lu toll ci téeméer juróom ñeent fukk ak juróom ñeent ñëw nañ dolliku ci lim bi nga xam ne dañuy ñibbi si waat ci réew mi ak lu